mission boo xamante ne daf ma amal importance la. fullaal ma te fay daal ma doon lu ma ñor nag. yaa ngi dégg dafa baax nag des fois booy waxtaan ak xale nga di ko fàttali démbam muy xam mooy kan. waaw yow tuut du fàttali ko ne barki démboo Njaay nga fi def li nga fi def ci doomu assemblée nationale bi ñu di ko lijjanti pareeguñ gis nga bu doon ku fuuy rek ñu fàttali la fi nga jaar ñu bëri dinañ xam seen bopp. waaw. yow jarul looy ruus yow yaa gën a garaaw la. hôpital la ngi xas dispensaire ndax bari malade yow loolu yow sa bos a gën a garaaw ba sam de kii deful dara de wala dangaa bëgg ma wax sa bos li nga fi def bañ dindi la photo indi la fii mu ngi tegu. ma ne la fii dara yàggu fi def moom amul yàgg ak ñàkk bañ a yàgg def nga rek waaw léegi nag yéen a ngi fàttaliku papa ma ko bay lim leen di fayoon pour ngeen defal ko étudiant. waaw kay. voilà man nag damaa bëgg nag am cas spécial bu ma bëgg ngeen doxal ma sama bos. bu ngeen ma ko doxalee dinaa leen jox kenn ku nekk ñetti junni. mission bu mel noonu laa bëgg ngeen doxal ma ko ci papa Seydou. papa Seydou. Seydou ma Kaaw. Kaaw mel na waaw. Kaaw mi nekk si kër gi. waaw. borom. léegi après. tonton Seydou. waxuma dóor. dama ne ngeen toppal ma ko. damaa bëgg ngeen espionné ko. waaw. pour ngeen xam li muy def. ku muy àndal. ku muy fréquenté. ku muy jokkool bu génnee ci biir kër gi. rawatina nag bu àndeek jigéen nag. ngeen xamal ma kuy papaam. kuy ay mbokkam. kuy ay bàjjanam. waaw koy dëkkandoo ya. bul bàyyi kenn. merci beaucoup. ba ci dëgg ëttu kër bi sax xam leen la fa xew. bi ci biir néeg yi xam leen la fa xew. xam moom ci ban askan la bokk. an bën ñaata at la am lu mu capable ak lu mu capable. ban relation la siq ak tonton Seydou. waaw kay voilà loolu laa bëgg. incha allah leer na ci seeni nopp. leer nañ. waaw. yow 15 000 moo la jaral sa bakkan. maa fàtte papa Seydou mbëkk yu ñu mbëkk fii te espionné lay bañ a dégg. nangu la waaye léegi nag man damaa wax yaa ngi dégg kii lijjanti ko yomb na ndax yàlla dogal na moom Fuuta lay ñibbi. waaw te orel bi pare na moom chaque jour day dem. te bu dee paas rek sa bàjjan yor na ko. te li nga fi am ci ay bagage moom yaakaar naa ne bari kon yow doo sonal oto bi. man ma ñibbi. yow dama lay yóbbu man dama lay sant nga naa ma doo ko def nan ma papa Seydou. ñibbi Fuuta. kañ lañ koy toog. waaw loolu laa bëgg a dégg. rek. waaw yéen daal à partir de tey saa bu génnee ci kër gi topp leen ko jël lépp nag information yëpp bi ngeen notal. bàyyi dara. est-ce que dégg ngeen li ma wax. non t'inquiète. kay loolu laa soxla. incha allah bu ngeen bëggee daal kër gi seen diggante ak man ni ma meloon noonu mu rattaxee woon mu rattaxaat ko rek. waaw benn problème bàyyi dóor. waaw dem leen dóor ko. waaw waxagoo li ngay maanaam li ngay teg si table bi. waaw li ma leen di neexal. waaw dinaa leen jox kenn ku nekk 15000. 15000. waaw. na. dina xaw a. dina doo wax yow it. waaw naa tuuti rek. maanaam daal 15000 francs yi ma leen fay da ngeen koo xeeb pour ma yor. non question xeeb sax xam nga yow suñu yaay nga jaaduwul sax ñu lay fay ko waaye boo si. comme kay ba nga nee jaaduwul juuj nga war a xam ne kon man def naa effort pour fay leen. xam nga boo si sànnoon ëpp téeméer du la wàññi dara. du ma wàññi dara. waaw kon kay ba kon ngeen xam ne bu ma leen joxee 15000 francs mooy def naa effort. waaw léegi xool amul problème léegi mun naa leen a jox kenn ku nekk 30000 francs waaye day ànd ak benn condition de. waaw yéen li ngeen di lekk ci kër gi xool ngeen ko yow ñaari kilo ngay lekk ki di lekk ñetti kilo ceeb yow kilo mburu ak liibar kii ñaari kilo léegi kay da ngeen di participer ci añ bi ci kër gi nga ko xëyee joxe 1000 francs mu joxe 1000 francs. loolu baax na. waaw te ngeen fexe nag ba bu ngeen jàppee nag yebaluma leen. waaw dem leen. wala mu ku ñàkk fay di kii moom mel ni ku ñu takkal jabar tëju ci biir néeg xam nga ne déshérité naa ko bu yàgg de juróotuma ko maa moom siqatuñu ak ko njureel di takkal sa baay wujj sa yaay ne fi ñàkk fayda. loolu gaaw booy taxawal nga naan mu gaaw même booy xam nga leen wax si mbër yéen doo leen xalaat ci lan booy mais da nga bëgg a sacrifier nga naan ay ci lan ana jibi nelaw yooyu miti waaw lu tax bokk si mission bi mais indi nañ fii di wax dama boo bi moom
booy ma fontoo gis nga booy xoolal yow booy bu ñu fontoo waay yow gàllankoor bi. booy ñaata karaw nga dagg booy. mais bi salal la. sama bàjjan la. voilà yow kii lu mu la sant da nga ko war a def bul xalaat loolu yow boo ko deful da ngay yóbbu Fuuta de Fuuta tàng na sori na li am fii nag amul fenn. ndox ma nga lu tax ko moo woo si Fuuta booy. parce que dafa nga jóge uy. Sami moom booy Sami jaral na ma def lu ne. Alpha T ici Alpha K. waaw Boné na nga def yaa ngi waaw ma ne déedéet visite boobu mënu ma woon ñëw. loo dégg Boné visite bi bii yoon bu ñu ñaar ñooy dem. nee na visite bi ñoom ñaar ñoo dem bii yoon. foo ne waaw bii dinaa ànd ak yow bu soobee yàlla bii dinaa ànd ak yow nu mu demee woon la rek waaw kay chéri koko waaw kay biisu tey Boné bëri ma xew bu rëy rek waaye ca Sénégal yaa ngi ci kawam baax maa ngi si kawam bu baax na nga góorgóorlu bu baax de loolu rek laa bëgg instant millions yi di sañse ma mën laa takk waa gis nga dund naa man de loolu laa gëm instant loolu rek laa bëgg takk mooy sama réew may ma ay millions yu bëri billaahi ma toj Sénégal ñaanal ma mu dugg NBA rek yàlla baax na day am mais kii fleur la du fleur de fleur man. waaye kii fleur la. booy kii yàgg du fleur du fleur waaye yow booy. booy dimbali ma waxoon naa la booy bi fi mairie la jot connecté la amul mot de passe. Cuuje booy ma mënu may aate xeex de. cuuj bul def noonu waay. cuuj animation réception amoureuse baaxul. cuuj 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 bu bul xarang waay. taxawal yow foo jëm. yow defe noonu yéen yow mi da nga feebar wala boog yow da nga may këyitu hôpital Fann yow étudiant yow mbaa ça va yow sa déguisement bi yow xool nga sa bopp. sa yaa mën a mosol lii di ñëw si biir kër gi. yow yaa ngi gis yow luy nduróol ñu ni simbkat nii. man mii. muy ma te bu ma waxaat sa yaay dégg nga temps yow la doomu mu ngi si biir. depuis kañ la. waaw maa ngi ci biir. wàccal yow étudiant yow moom est-ce que sa yaram neex na yow boo fëggee biir néegu jaamu boo nee koŋ-koŋ doo xaar bañ ne la entrée c'est kii nga ne mën na du ñu ne la egsi ngay soog a egsi mais da ngay fëgg rek waxaguñ ne entrée nga engagé bëgg dugg ci biir néeg boo fekkee ma mel ne naka su dul noonu nag. sama kër la. yow damaa bëgg nga jël waxi sama kër nga teg ko nii dégg nga li ma lay wax. boo nee koŋ-koŋ da ngay xaar bañ ne la entrée waaye doo ne koŋ-koŋ nga ne kàcc bunt bi dugg loolu moom ñàkk fëgg a yem. te yow sax lan ngay wut fii ci kër gi wax naa la boo ñëwee dama ko téléphone. andi naa la xéwal bu rëy moo tax ma ñëw fii ci biir kër gi. man mi ngi indi xéwal. waaw maanaam. yaa waxoon chaque jour muy ñëw mu andi xaalis
30 000 laa andi pour yow. waa baax na. di ñaaneen bokkoo ko. waa baax léegi foo toll ci mbirum iPhone bi. maa ngi si. yaa ngi koy léegi mat incha allah. waa baax na lii nag xoola. na yem sama diggante ak yow bu ko kenn yëg bu ci waxtaane ak kenn. looy def te sotteegul du siiw. léegi nag lii xoola bu ko kenn yëg di. incha allah gasal ba mu xóot suul. ñu ne sama mère loolu wax loolay def. waa baax na léegi acca léegi demal dinaa la woo téléphone. mun naa ñëw indi si. yow ngay étudiant bàyyi mbiri añ. yow xanaa seen kër toog duñ togg ah. surtout bàyyi añ bi da ngay toog ba nga bañ may la Amina jël toggal la kenn du dem kër ga ngay labatee ku jigéen di fa añ loolu baaxul ah yoo xanaa sa xel du tey bu la liggéeyee nag doxal dem dinaa la woo après. man de ndekete maa jóg ma dugg na làkkatu Samba Laobé